alhamdulilah min sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. waaw xam nga ñun ay doomu aadama lañu te doomu aadama dafa matut comme ñun nag dañoo matadi yàlla suñu borom wàcc alxuraan wàcce ko ci Seydina Muhammad ñu di ay jullit gëm ko su yàlla defee mënuñu ko mokkaluñu ko war nañoo gis ñi koy jàng ca di ko jàngale luñ ci man di ko def ca yàlla tax loolu moo ñu ci dugal. li ma ci gis mooy xam ni alxuraan bu dul woon ak moom dafa naa ne su alxuraan bii bu fekkoon ni kenn jàng ko jàngalewuñu ko ca yàlla wàcc ko dafa naa ne suñu dund du neex ndax alxuraan jàppal bàyyil defal lu baax bàyyil lu bon ca alxuraan ku ko xam ba gëstu ko danga xam ne lii waxu yàlla la. kon alxuraan loolu daal moo ma ci xiir li ma wax rek ne ay jullit lañu bu ñu matadeet di jéem a matlu te xam ne ñiy toppi yàlla ñi fi ne soo leen jàppalee yàlla moom kuy def ca yàlla tax yàlla fay la. waa jëf ji ci daara ji yàlla dafa def ma dëkk ak oustaz boo xam ne tubaar fakal la lu ñuy ñëw ci koñ bi dafay ñëwoon ñu abal ko ay kër bu yëggul mu jóge fi ñu di ko abalaat ay kër bu yëggut muy nit koo xam ne man ni ma gis muy jàngalee man ci sama jëmm bopp man yëm na ma ndax moom dafa jàng na ndax keer la jànge kon du foraatuwul njàngam yàlla def mu ñëw fii yore daara ndax baayam moo ko dénkoon doon nitu daara papaam muy nelaw ni ko yaral ma daara laa la lii laa la dénk kon ko jox koy téere ni ko lii laa la dénk man nekk ak moom gis muy yërëm taalibe yi dóorul taalibe sasul taalibe sasu ko ndax li ma gis ñu naan sëriñ diw gisuma ko boog dama koo dégg moo ma ne demal indil ma nàngam demal indil ma nàngam man demaa dëkk ak taalibe yi suñu di leen gis tous les jours bu ma xëyee gis leen bu ma kon lu ma tëdd ca gisuma leen bu nuy jàng may dégg ndax ci sama miir la daara ji nekk waaye gis naa ni sasul kenn kum ci yar nag mënut a ñàkk ndax xale ku ko yor ca yaroo ko bu bonee yàqu ko nag ndax xale ku ko yar ca yaroo ko su bonee yàqu ko nag muy jàngale di yar di toog di uuf àlluwa di jàngale ngay dégg baatam fajar di ko dégg tàkkusaan di ko dégg heure bu nekk kon defe naa ne kooku ku ko dimbale ca yàlla tax ca yàlla rek tax defe mën ngaa yaakaar. ndimbal bi mooy ñoom amul woon fu ñu dëkk dañ doon leen di abal ay tabax yu ëpp lu am courant lu am ndox du sécurité sax amu fa ndax foo xam ne lépp mën na faa dëkk nga dëkk ak ñoom ci biir ndimbalul yàlla rek ak alxuraan nga moo la ca dimbale ma gis loolu yàlla def kër gi ñu jëkkoon a nekk borom kër ga ñëw jël ko dëkk ci luye ci fa ñu nekkoon ñu génn demaat feneen kookaat soxla génn ñun presque wër nañu koñ bi bu mujj ñu dem ba grand instant maa leen awaloon foofu xale yi miin fii heure bu ñu xëyee doxee grand instant ba cité Malick Sy la ñuy ñëw fi la ñuy yalwaane fi la ñuy foowee bu ñuy football bu ñu jàng lépp fi la ñu koy defee may am terrain bu ma dendal wax ni chaque année maa koy béy di ko nettoyer di ko surveiller pour duñ ko fa sotti mbalit des années ma gis borom kër gi wax ak moom mu rafetlu ko lool ni ma man de madame Boy Dione soo ko defee naa ci kontaan ndax jullit laa te comme danga koy jox daara ci yaa koy nettoyer ci ma kër googu sa jëkkër toppatool na ma ko sax ba jox may kër ci xaw ma fu kër ga féetee ba léegi may naa ko sama ñaari doom ñu war koo tabax ñoom ñaar léegi nag comme nee nga danga ko soxla loolu defaral heure bu ñu ko soxlaa jël ci ndimbalul sama borom man di ci koccal ba def ci ñetti néegi tàppaatu 5 di ko koccal ba def ci douche bay ba bëgg entouré bunt bi ndax ñaari clôture moo ma séq sama bos ak beneen kër bu ma taxaloon ma daal di dem di toppatoo loolu yàlla mi dara tëwul turki yi dañ doon ñëw par vendredi di fa mu nekk di ko fa indil añ lekk yenn saa yi des fois bu ñu toggee dara waa turki ñëw ko muy tukkee yi ne fii mooy waa yaawu si bi woon ñu dem fa mu nekk grand standing mu ne leen man sax damay toxu ñu ne fooy toxu mu ne ñu ne ko cité Malick Sy ñu ne ko ndax fi nga nekkoon ndax bu kër gu giñ leen abonnoon nga xamoon mu ni ko déedéet
mu ne ko mu ne waa ñu ànd ak moom ñëw xool ni ko fii mu ne at bi daal di ñu ànd ak ñu xool daal di ne kii di tubaab fakkaat la léegi kon man nañ tax ma ne ko def bu leen gas fondement leen ci kanam mais teg leen ko ci sama tur bi ñu daal di koy teg sama ñuul douche yi ñu daal di ñëw xool benn douche laa fa defoon ñu def fa juróom benn douche ñetti kii cabinet ak ñetti sanguwaay ma ne leen ñu ne ma waa léegi nag may leen ko ñu ne ma leen courant ñu ne courant nag moom duñ ko mën a def ndax fay par fin du mois day doy waar commencé woon nañoo installé sax ma leen bu ngeen ko installé xale yi mën nañu sax du ñu nit ñi dimbalee ko si sàbbili laa di fay courant bi daf du cher ab lampe rek bu nit di jàll du wàññi dara robinet mu ne ko teen nag bu ngeen ñu ko mënoon gasal moo gën ndax teen su ngeen ko gasee ñoom dañ ci man di root koñ benn ku ñàkk ndox ca yàlla tax nga ñëw root ci ñu am ci tuyaaba ñu d'accord ci loolu ba nu gasee ba mu nekk 12 mètres foofu problème mu turki bi ñëw fa la yem comme ni fa la yem man tam ma def ay démarches jéem ba sonn manuma ma xëcc ndox bi man ci dem SDE def sama installation ndox ñu indi ci wàllu biir kër ñoom am nañu actuellement ko gën waaye loo xam ne dañ koy fay chaque fin du mois bu ñu amoon ku nu gasal teen boobu wàqali ko defal leen ci pompe ñoom ñu du ci duy nuñ ci bëggee keneen du ci duy nuñ ci bëggee dina gën a baax loolu nag amaguñ ko waaye loolu daal def naa ko sama doole ña nga am seen robinet di duy courant may na am na ku leen may lampe boo xam ne branché na leen këram benn lampe boo xam ne bu ñuy jàng fajar gi moom dañuy taal moom mii mu wut batterie otoom daal di def ci néegam daal di wut moom it def lampe ci fi mu néegam moom it pour mu jàng fajar gi loolu daal am nañ ko amaguñu nag courant bi am des na courant des na teen bi ci moom mi borom kër la ci xëyut fenn ci daara ji lay xëy di ci wàcc di ci gont kon kooku ku ko dimbali yàlla nga dimbali man nag la ma man def naa ko yow mi yaa ma tax ma wax waaye lii mosuma koo wax koñ bi ma dëkk sa xamuñu daara demee ndax koy def ca yàlla tax jaru ko waaye képp ku leen dimbali ca yàlla tax yàlla gis na ko ndax moom day jàngale dëgg lay jàngale waaw mooy toog uf ay taalibeem di leen jàngal di leen yar defe naa ne ñi fi wàcce bari nañu ñii jàng seen métier ñii dem nañu wuti leneen kon nag loolu daal laa amoon ci li may wax ku bëggoon a jokkoo man maa ngi dëkk Cité Malick Sy tudd Adja Touré Diop couturière laa maa nga nekk biir village artisanat fa la sama centre de formation nekk bu tudd ñàkk jariñu Marème Faye Sall noonu lañ tudd kii bi jànk na nag waaw ku bëggoon a jokkoo man sama numéro téléphone 577 518 73 18 sama numéro fixe 951 11 79 waaw